jëwriñ de mu ngi nii. waaw kay waaw ana mu jox ma mu nuyu ko. waaw comme da nga jàpp. wala wuyul jëwriñ. wuyul Keba. ayo bu ma ponto waaye du ma wuyul Keba. allo salaamaaleykum. ay wuyu ma ko ndaane sëñ bi. salaamaaleykum Modou. sa ndaane gi laa man du ma sa morom nga naan ay yow fan nga ma yónni. dégg nga Modou xanaa kay nga nuyu ma ba ma pare ma dama lay nuyu. non fan nga ma yónni laa wax yow fan nga ma yónni ma dama lay yónni fan nga ma yónni. kan moo la wax dama wax dëgg Keba. waaye déet kan moo la wax da ngay déglu ma pare ma dama lay yónni yow foo ma mën a yebal fan nga mën a yebal. Modou màggal nga ne nag. ma ne màggal nga ne ma ne màggal nga nekk te sëñ bi jàmm la woo de màggal nga ne de. màggal nga amul màggal laa nekk xaj laa ne fan nga ma yebal laa wax yow. bu dee ma yow nii nga naan ko maa ngi yebal diw sangam fan nga ma yebal. yow foo nekk nii. fu ma ne. waa de dañuy waxtaanee nekkoo Touba. waxtaanuma yow. loo jëlaat yow nekkoo Touba du yaa ngi Touba. waaw xewal man laa ko gumne comme nga xam nga moo la xamal ni dama bëgg lu leer rek man dama bëgg sama wax jàll man sama wax jàll mu du yaa ngi Touba. ma ne barki dem yaa ngi Dakar yaa ngi Touba ku leen di Touba. waaw loolu daal déggal li ma la wax rek même tey la nga wax nga ay diw fañ koy barab sangam ak. dégg naa yaa waa ji ngeen def audio nga naan ay defal bilan yéen bilan laay def. dama ne kan moo la indi Touba yow. xama ko. lan moo la yóbbu Touba kan moo la yóbbu Touba. xama ko. Modou ñib seen bi de. ma ne ñib seen bi de da nga bëgg a ñib si de. léegi ba ci lan. yaa ma fay den ba maa ñib. waaye déet ñun déet du dama ne ñib seen bi de loolu laa la wax de. ma ne ñib suuf bi nee nag léegi nag. waa baax na incha allah lañ la waxoon daal waxoon nañu ko nga def ñaan bu baax ñaanal ñu Sénégal yëpp si barke borom màggal gi yàlla barke yëpp nga def si ñaan waxoon nañ la ko lañ lay yeboon ba fàtteewoo ko. ma ne waxoon nga lan. ma ne lañ lay yeboon ba fàtteewoo ko. yow foog nga yeboon ba ma yeb. ndax man yëg naa la wala waxoo lool. waaw man ndax yow da nga maa yëgoon ba maa yeb. yow si ban tur nga ñëw si ndigalu koo ñëwee. si jamono ka. ma ne si ndigalu kan nga ñëwee bon. ñëwee ma si ndigal de. xanaa kon dégg ko Baawali Touré lu wax si démb bi wala déggoo ko. déedéet Baawali Touré li mu la wax ne la yaa ngi wanu dal wax dëgg. déedéet Baawali Touré wax na dëgg. ñaari audio la wax mu ne man de àdduna jaaxal man moo di madam xaw ma ne si turu Alaay Keeba la demee lii la Baawali wax mu ne moom xamut ko woon. lii la Baawali Touré wax man li ma demee si tur moom yàlla na yéex ci man wax dëgg yàlla. waaw ñu ngi lay gërëm daal di la sant wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla siggéetu nañ siggil nga ñu ndax foo teew bu ñu la gisee bu ñu Modou Maram xel dana loo ànd sëñ ba soo bëggee ak soo bañee kon ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg yàlla na man ma daal 10 millions bi newoon kon ngay sigil ma leen du dëgg waaye sëñ bi waaw baax na mooy suñu dàll foofu nangu na de nangu na de sant yàlla salaam jërëjëf sa liggéey rafet na nangu na de alhamdulilah tunkom dafa baax maanaam lii de seede la boo xam ne kenn mënatul koo dindi te yow yaa fekkee yaa nga xam ne maa ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla xam naa jërëjëf dama bëgg a delluwaat sa jukke ba ak kurus bi fa waaw gën la jàpp waaw incha allah bu ko yàllaatee ne Baabali Touré gàmm gi moom la bëgg a yebal Madi Gaye mooy def Daaru Salaam incha allah gars yi dañ leen yebal ñoom ñëpp soobee yàlla Baabali wax nañ ko na waay alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi Modou li nga ko joxoon yëpp jébbale na alhamdulilah sant yàlla waaw jërëjëf Alaaji Amadou Gueye woo na ko sax da ko feddali ndax li ma la wax def nga ko mu ne waaw def na alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax na ko mën naa noppalu ba gën a dal doog a ñëw incha allah waaw mu ne mu noppalu ba gàmmu ga waaw déedéet na seen bis bu rafet bu yaram bis bu ñëwee rek may nañ ko ndigal bis bu mënta ñëw rek may nañ ko ndigal muy guddi muy bëccëg waaw baax na kon waaw salaam la waaw da ngaa mën ci bokk délégation bu ñu yebal si suñu tur si Modou Maram ànd nga waaw ñoo ànd de alhamdulilah kon de Touré du teew ñuy nataal moo ne ñoo weddi bëri na de Baabali Touré de moo ko weddi kon wax ko lu taw man Baabali Touré moo ko doon weddi Baabali Touré de moo ko weddi kenn mënatul lay weddi macha allah mbaa sonn leen si yoon bi maa fekkee kay ñi ngi fi nii nakay tafsir lépp loo ñu def loo def nañ ko alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin waaw alhamdulilah rabbil alamin Modou tax ma laaj ko coonaa yoon bi wala fa sori Modou de bu nga nala toog xam naa ne faa ko bëggoon laaj coonaa yoon bi waaw dana def bilan waaw incha allah boo paree nga woo ko na ko mu def bilan tëggal ñu yëpp incha allah waaw baax na waaw mu def naa fa ne bu ngeen jox ko waaw nag mu def bilan tëggal ñu yoon yóbbuñ ci kii incha allah ñu koy gërëm nag Modou jotalal ma ko waaw baax na ok baax na yéen seen oto bi ngottu na di baax na jërëjëf waaw jëwriñ de mu ngi nii waaw